soxna Fatou fa nga toog si ataay bi nag ah sama gan yi la ñu ñëw de asalaamaaleykum. waaleykum salaam yee sama gan yi ñëw ne kan faal Jóob na ngeen dafa def ça va alhamdulilah bismillah ça va alhamdulilah macha allah macha allah doxee ngeen naaj de naka jàng bi démb nag démb kay sama waay li nga daaj démb non démb kontaan naa démb day jàngi as tuuti di nga ma fanaani aras sama waay daa mën de yii saa yi naanaa la baat bee naqar rek waaye surtout nga waxee alhamdulillahi hada sayxu rabbahu xayrul wujudillah fi axlaahu mawla wax leen xayrul wujudillah fi axlaahu mawlaahu xayrul wujudillah fi axlaahu mawlaahu alhamdulilah macha allah sama gaay fa tabarakallahu yéen samay mbokki bopp kuy gëstu mbiru Serigne Babacar si romb ñu di ko bàkk ak a kañ xanaa balaa faa jóge war faa jële dara kuy wër fa ma fanaan ak kuy wut ku ko wéttali tëjal buntu bi di leen boole extra jàmm jërë ngeen jëf samay mbokki bopp ñas Njaay ca Njaay ñes ko bu Abdallah kanja ngi faala ngi kana ngi sama son saa ngi soxna si na ngeen def bàyyi na ngi si jàmm alhamdulilah mbokki fan mbokki gànjool ay waay macha allah doxee nga naaj ji gis nga de doxee nañ naaj moom la moo doonoo nga say tànk nag góor gi ñes ñu ne dañu nekk ay ndaw dëkk fële ca gànjool dëkk bu ñuy wax coowoor ñu doon def ay gëstu si diggante ñaari góor yàlla yu tedd kii dellu si Serigne Babacar si kii dellu si Chérif ba ca Fass mu mel ne lu ne dafa am tàmbali te ku tudd Serigne Babacar si tudd Chérif ba ca Fass daa xam ne buumu cofeel la doxoon seen diggante te cofeel kat maam ne woon na du jàmm ma leen laaj yéen samay mbokk bopp ana nan la maam Babacar si dundee woon boobu la cofeel ndeysaan ca xël min sabilin bi wallaay ndeysaan Serigne Babacar si ne xël min sabilin ila salma bi yabrini wallaay ndeysaan taw xuuti xaali ilayha kaane yabrini wallaay ndeysaan Serigne Babacar si nga moo toog bés na moon Seydina Cheikh ngir bëgg ko gis waaye Seydina Cheikh sori ko loolu xamul nañ lay def nga ba dajak moom nga bés jot nga mu ree ko bés jot xet ba mu doon noosu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di ko xeet nga bés jot am lu ko mel xet ba mu xamee ko mu daajanoon mu di ko ree mu di ko mel xet koo koy as sarifu Fatim waaye ba te munu tegu di nga si moom ngir bëgg ko gis nag tax mi wër yoon ya mu war a jaar ngir egg nga si moom mag ne woon na démb ñu xotti mbanding yow bëri na waaye nga ñu egg si Seydina Cheikh bëriwul te Serigne Babacar si nga bu sañoon egg waaye nañ lay def di nga ba egg njàkkare mettit tiis teg ci xolam ndax koo sopp ay at yàlla suñu borom may la nga jondom moom wallaay ndeysaan góor gi ñes les âmes honnêtes ne se cherchent pas mais elles se retrouvent te waykat bi dafa wax ni sa passion m'a habité alors que j'ignorais toute l'existence d'une autre passion elle a retrouvé une âme vierge que devait-elle faire sinon di étendre son empire lu ne dafa am njëg maam Babacar si dajam ak Seydina Cheikh li mu ko jaral ëpp na dëgg la lu tax mu nangoo sonn moom Serigne Babacar si ngir Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ndax dañuy wax ni am na loo xam ne bu la jaralul yenn yi jëriñoo ko du mën a am moo tax moom Serigne Babacar si bi ma yëggeelu cofeelu Seydina Cheikh mel na ni safara mel ni sax luy ñaas xolam mu yëg itam tàngoor boobu lu muy metti metti teewul looloo koy jëriñ waaye su bëggee am ndam dëggantaan bu kaa séralee leneen lu dul janoo ak sangu bu tedd bi mu di ko topp piste bu mu xalaat ni fii su fi jaaree war na mun daje ak moom maam Babacar si di ko topp di ko topp waaye ba mu jeexalee piste yëpp itam taxul mu gisee ak moom ndax dafa nekk si dëkk am ku mu àndanoon nekk ak moom si biir dëkk te ñaari ñooñu fu ñu daje Seydina Cheikh mënu ñoo ñetteel leen xutbul Maktoum barzakul Maktoum taajul aarifiina moom it du kulli alu rahman si dëkk
Seydi Hadj Malick si dëkk ndeysaan Serigne Babacar si dëkk wallaay ndeysaan ñii dëkk bu ñu day mu doon tóob billaahi lu tax ndax ñetti leer yi kenn du ko taataana looloo war a mu ñëw Tëngéej gii ngir def si xaluwaam mat na 1111 jours wallaay ndeysaan yoo xam ne Serigne Babacar si gisul jant nekk si lu koy jëriñ ngir Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu lu ne wax nañ ko lu ne dégg na ko waaye bu leen déglu woon bu leen déglu woon amaana résultat bi mu am tey kon du ko am bind na ko sax wallaay ndeysaan bind na ko ci in lam tasir fatrukan man saara lil diini seetaan loolu bu fekkee demuloo nga la waay soo gisee kuy dem xaalil ko yoon bi mu dem wallaay ndeysaan Serigne Babacar si nag ak coono yooyu yëpp am ñu ko dab naan ko yow ni nga mel coono yi ngay daj naan dangay wëri ji koo xam ni xamuñu fu mu nekk waa dootoo nga noppal sa bopp comme nous dit l'adage ce n'est pas le chemin qui est difficile mais c'est le difficile qui est le chemin te concevoir un monde sans obstacle serait ignorer la nature même des choses ba tey ci loolu maam Babacar wax ñooñu ne man fa ma jëm xam naa ko wallaay ndeysaan te ka may seeti itam xam naa ko bu fekkee ni itam jaralu la daj coono yi may daj ngir àgg ci moom toogal fi nga toog te bàyyi ma man ma àgg ji ci moom ndax liy jëriñ àdduna ak alaaxira ci góor googu la nekk ndax góor gu tedd googu moom la yàlla jël caabi kanzil arzam teg ko ci loxoom lu nit di seddu te mu bàyyee ko ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko dalee ca maam aadama ba buftu di wàll ci góor googu la nekk waaye ma di la yëgal ni am na ñaar dëgg dina leen jafe ngir ñu jot si bi si njëkk moo di ku siburu mën na bañ a yëg nii xaay ñam dëgg la beneen bi moo di ku gumba mën na bañ a gis leeraayu bëccëg waaye ñaar yi nag bu la dalee ci Seydina Cheikh lañ cee yëg ak lañ cee gis yow doo ko yëg te doo ko gis nii rek la mën a demee car les obstacles sont là pour être franchis ci dëgg-dëgg waaye ginnaaw xat-xat ak jafe-jafe yooyu maam Babacar si wax bi loolu weesoo Serigne Babacar si dafa xëy bis seen ay gawar mu ni leen lu mu leen wax yaa xaaliyan maa ilan lil ardi murtahilan far min ulukata min nii wa tahiyaati Serigne Babacar si laaj leen yéen fu ngeen jëm ñu ni ko ñun ñi ngi dem Madinatul Munawwar mu xool ni leen mbaa di ngeen romb Faas ñu ni ko waaw waaw mu ni leen bu ngeen fa rombee ay waay jotti lii leen mën nuyoo ka nga xam ni yanam moo ma fi bàyyi waaye bu ma suñoon man nag moom ñooy nekkandoo ci benn barab bu ngeen demee wax leen ko Serigne Babacar si mi ngi lay nuyu gën gaa seel nuyoo ñooñu dem mu ëlbati ko xool xam ni balaa ñuy dem bay ñëwaat dina yàgg lool mu ni yàlla xool borom bi ni ko mu ni ko lan yaa mustaqiqan ala alfaziha xidaman fa zakiyaatu lahu ala salawaat yow yàlla suñu borom yow mi mën a fekk jàmm fajal ko aaja bu mu yaakaarul woon ni kenn dina ko fajal fii ma toog sama soppe ba laa bëgg a gis waaye yaa ma mën a joteleeg moom jëlil Seydina Cheikh indil ma baa nga jël ma yóbbu ma ci Seydina Cheikh yàlla ñaar yi faaw nga def si benn mu yokk ji ni ko fa balligan ila rashi abdakum maramuhu bayna xaajatin wa xaalaat yow yàlla fu ñu borom aajo mënul faju lu dul ci yow ndax yaa nekk ca kaw aras kenn téemu la bala maa ñaan sax mu li ma bëgg ñaan dëgg la foofee la nuyoo bi àggee seen na see xool mu xoolaat gis ni lu ko Mame Babacar si defal mbindeef mës ko koo defal te mooy nuyoo bu jaare ci yàlla seen na seex ni yàlla teranga koy fay seen na seex ni yàlla waxam ma sëñ Babacar si ni ko sama bopp laa koy fay bi Mame Babacar si tuddee information boobu mu woo ñëpp mu wax leen lu mu leen wax ku gën a sopp ñëpp ku ñëpp di wër nee na mën la bëgg dajeel te man itam bëgg ma dajeel ku dul moom ma leen di laaj diggante yéen ak man kan moo gën a rendez-vous laa tazal daiman fil baxsi wal himami yéen samay mbokki bopp seddu naa ni laaj yi ma leen laaj yëpp tontu ngeen ko si anam ba mu gën a rafetee si lu amul déng-déng waaye nag bëggoon naa xam laataa maa ñibbi moom Serigne Babacar si laataa mu fay jógee lu mu leen bàyyil juróom yii la ñuy fi bàyyi ban ak ban góor te tiit ba fet
wallaay ndeysaan góor du ñàkk ba sàcc ndeysaan góor du xam fàkk du tiit ba fen wallaay ndeysaan du ñàkk sàcc du soppeeko du jàpp bàyyi am nawleem Seydi Mbay lii la ñu bàyyeel bu leen ko faate di ñaanal wallaay Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon xale yi juddu ci ginnaaw mbay Ndeysaan. gisuñu mbay te mbay la ñu gëm ko ci waxal mooy maamam bur yàlla moo ko jagleel bu leen ko faate di ñaanal wallaay Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon wallaay ndeysaan kon xam naa rek ñu daal di yeewee ko te dem Tiwaawan si dëgg bu sell ba wallaay hii loolu moom boo àggee dina neex. yëpp joxama sama nuyoo si ñoom jërë ngeen jëf ma dem Tiwaawan te ñëw salaamaaleykum soxna yi yéen a ngi si njarum soow bi sama gan gi moom ñëwagul ba léegi ak seegul de ah guddee na de waaw mi bëgg a guddee moom xaaral ma entendre ma déglu rajo خليلي عوجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمتيامن فما طار فيها طائر متشائم ولكنها ذات الطيور الميامن جزى الله سفنا بلغتنا لأرضها أتم جزاء من جزاء السفائن فلم يك قبلك في تواوون منزلي ولا هي من مواطني ولكنها صارت مدينة ملك wallaay wallaay ndeysaan quelle éloquence góoru capitaine gi moo dégg yaa ahla Tiwaawan waaw yaa ahla Tiwaawan salaamun min allahi aleykum aleykum salaam taxal taxal yaa axi shukran yaa axi jita bil xayr shukran shukran kayfa xaaluk ana bi xayr alhamdulillah wa anta yaa axi bil xayri wal aafiya alhamdulillah xayri wal aafiya alhamdulillah ah Ndiaye jita mutaaxiran sangi xam nañu yéen ñu raw bu leen ñu ko wan sagal leen ñu tuuti ah loolu de dëgg la ñu jégalu de arab moom dafa nekk làkk bu neex ndeysaan wallaay ndeysaan moo tax suñ si duggee rek wallaay dañuy ndeysaan mel ni lu tàggalikoo suñu wallaay sago ndeysaan wallaay jégalu ñu ko ah Ndiaye bismillah dalal ak jàmm góor gi Fall comme ni ma la ko waxee woon ci téléphone bi fan yi yëpp ñu nekk doon def ay gëstu su diggante ñaari wàlliw kii dellu si Serigne Babacar si kii dellu si Chérif ba ca Fass mu mel ne ci kaw loolu ñu ni woon tey nañ fi ñëw ngir yàlla ak waxtaan ak yéen si cadre boobu dëgg la mu mel ne ñëpp xam nañ ni Mame Cheikh Ahmed Tidiane si al Maktoum Ndar la juddoo bien sûr waaye yéen waa Tiwaawan am na lu ngeen si xam effectivement koo war ay at xëy war a janoog moom yëg-yëg ba war naa foor ba ñaari mag ña dajee lu maam wax ah yaa xut bu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wazaru wallaay ndeysaan yaa muntaxa ngamali billaahi yaa xamaru yaa waaliya sulxi fii xaali muxawilahu wallaay ndeysaan illa sadaadi fala yaxti liya dararu Serigne Babacar si nag bi mu yëgee ni góor gu màgg gi ñëw na mu ne ko yow Seydina Cheikh yaa tiim ñëpp dara féetew la kaw yaa xettali fu waaye mën tool ak lënd ba na mu mënee yow Seydina Cheikh mën nga koo lijjanti man dew ma fenn ci yow laa féetee wutuma keneen ku dul yow ba ma doon am mbébét ne lii mooy sama daytal si mbébét bi ma ni yaay sama daytalu mbébét bi ma la ameeg léegi soxlaatuma leneen wante yëg naa ni tam bi ma la ameeg léegi dara loru ma moo tax Serigne Babacar si histoire am ba Serigne Cheikh def si taxawaay mu wëlbatiku ne ko fu samay bët xonkee daa fekk dama laa gisul wallaay ndeysaan yaa ma gënal ñaari bët yi may xoolee jërëjëf soxna si Seck pour la pertinence yàlla na yàlla fay yiw amiin incha allah mu mel ne si kaw loolu ba tey ñëpp xam nañ ni moom Mame Babacar si fii si Tiwaawan la fobe woon Serigne Mouhamadul Moustapha si
ni ko xasiir kañ nga may demal tool dëgg la mu mel ne démb laataa ñoom maam nee woon na yaa zuhru yaa waaw yaa ngi si yoon bi de yaa zuhru yaa yusru yaa kandal uffaati wa yaa maxtuumu maktuumu yaa maluumu tushtaharu le prodige de la providence mooy wax al maktuum ni ko yow yaay ki nga xam ne ci lañu denc tool ba set bay bayi jee ah te ñun ñëpp xam nañu setu Serigne Babacar si moo di kan yow yaay ki yombalal liggéey bi ba lépp mën a jàppandi ndax bis jot na góoru capitaine gi toog fii sorewul dara nit ñi moo waxoon ni bu ñu mënee sacrifier mu joxe bakkanam te loolu la def le monument digne d'El Malick teg si ni yow yaay ki nga xam ne ba nga ñëwee la xaaraan jeex ndax ba nga ñëwee lépp lu waay di soxla rek indaale nga jox ko ba mu doyal yaay Maktoum di Maktoum waaye si man maalum nga mu ne ko yow Seydina Cheikh yàlla moo la nëpp ndax yi daje si yow yëpp su ko bàyyee mu feeñ rek ñu jaawale la ak suñu borom fa nga àgg mbindeef bu yàlla bind àggu fa moo tax nga yore xat mi yabi waaye man Cheikh al Khalifa boo nëbboo ci ñëpp it def naa sama jom ba xam yaa di kan ku yaakaar ni boo joxee la nga am ñàkk doo sédd góor gii kat yaakaar naa ni loolu dalu ko benn yoon ndax ku am rek moo la sédd waaw waaw dëgg piir moo ñàkk gaañe de ku séddu rek bu dul moom du am mooy Ahmad ñu tàkkantele ko Tijaani góor gii mooy kilifa gi fi gën wa yaa mu mbiddu abal faydil ilaahi yaa Ahmadu Tijaani yaa wazaru bayit boobule mooy li koy firndeel góor gi Fall ku la dégg ngay wax dina xam ne li ngay wax làmbaatuwoo ko loo maîtriser la te maam daan na wax ni maîtriser le verbe de telle sorte qu'il soit le fondement du dialogue waaye ci kaw loolu ba tey ñëpp xam nañu Serigne Babacar si ziyaara jiwul Seydina Cheikh waaye daa mel ni ku ko bëgg a ziyaara ji wax na la nooy def waaw waaw looloo yem ñëpp wallaay ndeysaan waaw ndax Mame Babacar si dafa wax ni ku war a dem ziyaara ji Seydina Cheikh fan nga war a jaar ak naka la yëf ya demee mu wane foofu na mu mel ne wa mata azamta bi zawrihi faxsud li faasa mu ne boo jógee di ziyaara ji Seydina Cheikh jublul faas boo jubloo faas dina am ëtt bu yaatu booy romb boo ko jeexalee rek jëlal sa ndeyjoor foofu ngay fekk ki doondu ñëpp tëdd muy Seydina Cheikh Ahmed Tidiane waaye boo seetloo ci ko bàyyeekoo Dakar wàcc garage ci waawan bu jubloo faas ëtt bu yaatu ba mooy champ de course boo jëlee sa ndeyjoor foofu ngay fekk gi doon Seydina Cheikh Ahmed Tidiane yi muy Mame Cheikh Ahmed Tidiane sunu maam boo ko laajee ku la doon mu ne la gestul sa ginnaaw boo gestoo seen immeuble mu ne la borom immeuble bële di a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moo ma doon ah soxna si balaa ngaa toog rek nga baal ma jox ma fa soo to béyee ma wér si miir bi ok jërëjëf ah Ndiaye côté bii de maa ngi ko gañee woon si benn tournoi bu mag bu ñu doon jàng xasida mag ñi li nga def nag yombul jóge dëkk ak dëkk ngir def gëstu si ñaari góor yu tedd yooyu yombul jamono ji am ñu koy def moo tax rek ma préparé woon ko ne soo ñëwee naa la ko baaxee rek bu may gañee xasida bu may gañee concours boobu nag bayti yii laa fi jàngoon yaa xudwati yaa imaami xazwati wa malaazi kaabati alxaaj lil muxtaaji yaa xajaru yaa xudwata al awliya yaa xuutata al kurama yaa gunyata al fuqara bi xayri xutuwaati yaa durrata al xukama yaa rawdata al ulama yaa nusxata al xuraba badratu jinnaati yaa kaabati wa qatiimi zamzami wa maqaami xiblati xarami akrim bi miqaati wallaay ndeysaan ah bismillah góor gi Fall devant ce cadre c'est devant ce cadre que l'on me pose qui est cet homme de cette pudeur. C'est devant ce cadre que je répondis. Voilà Al Maktoum.
Voilà Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Voilà un grand, un érudit. Voilà borom jàllaabe bi. Voilà le précis d'un homme de Dieu. Kii mooy góor ba ca rukk ba. Voilà l'héritier de la Khalifa. Voilà la grande chance de la tariqa. Voilà le maître de sa philosophie. Lunettes que j'ai tant jalousées sur ses yeux spirituels. Né de toutes ses couleurs dans d'éclat. Moustache sur des lèvres de vérité. Dents qui percent mes poumons. Je l'admire. N'est-ce pas splendide? Oui, bien sûr. Listening to his lessons day and night makes every moustache sleep tight. You have already made our present bright, and you have armed moustache with the future's light. Kon nag, Ya Ahmed Tidiane, our torchbearer, the truth teller, our Mr. Right. As long as we tread behind you, sure enough, everything's gonna be all right. Jaay li nga wax de toxal nga ko tibbee. Bismillah ngay borom. Jërëjëf.